ngeen jëf suñu mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel fii ci Khass TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal saa su nekk ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun tey nag jëmm ji ñu toogal moom jëru présenté seq nañ moom ak jotaay yu bëree bëri ràññee nañ ko ci média bi ràññee ko ci li nga xam ne si mooy ci télévision yi ci ay débat yoo xam ne si mi ngi soxal li nga xam ne mooy diinal islam ak jamono muy kan professeur Ibrahima Faye dëkk fii ci Thiès ñu fekk si ko fi tey professeur ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm di la ndokkeel ci bis bi ñu génn di màggalu Touba ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokk internet yi ñu doog a dugg ci waxtaan bi. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fu ñuy waay di seetaanee rek ci Khass TV ñu ngi lay nuyu ci turu chaîne bi nga xamante ni am ñoo xamante ni suñuy njaboot lañu fu ñu nekk rek daa nekk dañuy ànd ak ñoom di leen nuyu tamit ci barab bi ngeen ñëw te fekk fi kilifa gi di Cheikh Ahmed Tidiane Gaye mi ak njaboot gi te ñun ñu bokk ci ak njabootam ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoom nga àndal. macha allah professeur ku ne xam na ni ñu ngi génn lii di 18 safar di màggalug ku tedd ki di Serigne Touba nekk ku liggéeyal lislaam ci àdduna bi rawatina fii ci Sénégal ñu ko doon célébrer ci mardi bi ñu passé amuñu woon chance pour daje ak yow fu seen seq ci ak jataay comme ni ñu ko doon defee année yi yëpp bis boobu ak ku tedd ki nan nga ko jàngate ban yëg-yëg nga ci am bis bu 18 safar. waaw dafa mel ni dañoo am lu cher li wolof naan am ko te xamoo ko ñàkk ko te xam koo gën Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ci wet yëpp ku cher la ci wet yëpp ndax fi mu ni mu xettalee réew mi dagg ceen li lekke woon diggante nasaraan bi ak réew mi suqali diine kenn ku ci nekk mu fàttali la waat li ñu bokk te muy réew mi di diine ji di bokk gi lenn lu ci nekk taxaw na ci taxawaay boo xamante ni ab bisam ñëpp nañ ko bàyyi xel di màggal gi yëg bi ma ci yëg rek mooy xam naa ni li ñuy wax ñun dañ dul waxee état d'âme mooy kenn ku ne la nga yëg ak sa morom bokkul waaye dañuy bëgg di wax point de vue mooy looy wax lu ne nga tul ko ci salaay mooy sëriñ bi dafa liggéeyal boroomam ci jaamu liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xitma bàyyi sunu boroom fay ko rasulullahi gërëm ko réew mépp war ko delloo njukkal ba mu amul loolu benn bis te moo ko digle woon jëmm nag bu la féetee bu la nekkalee ci naaj bi nga war boo toggee ci kër gi war ko fàttaliku nag waaw ndax fam ñu demaloon ca tukki ba def fa juróom-ñetti at yu manqué maanaam juróom-ñaari at ak juróom-benn weer yu manqué ay fan ci ay nattu ak i coono ba tubaab bi jéem lépp te mënu ca moom dara mu indi war ko ci biir réew mi dafay mel ni bis la boo xamante ni bisub humanité la bis la boo xam ne bisub sant yàlla la sant nag mooy ak jaamu yàlla rek kon bis bii ñu génn bisub jaamu yàlla la moo tax sëriñ bi daf ni foog jullit nekk boo xamante ni sa mbég la ba bis bi ñëwee sant la ma yàlla te ab jaam deful ci àdduna lépp sant yàlla moo tax sunu borom wax ci alxuraan wa qaliilun min ibaadiya shakuur niiw na ay jaam yu nekk ay cantaakoon waaw daal ni bismillaahi rahmaani la in zakartum la aziidannakum wa la in kafartum inna azaabi la shadiid Sëriñ Tuubaa xam nga nu ko firee Cheikh foofu na nga ci nañ ci bàyyi xel boo demee ci majmuwa bi yaakaar naa ne ci page 477 moo ko bindal boppam moom ci dafa ni la in zakartum maanaam mu ni bimtisaalil awaamiri wa ijtinaabil nawaahi mooy la in zakartum bi waaye kon mooy la in zakartum boobu kon mooy jëfe ndigal daw ay tere waaw
laazidannakum booba mooy min akrami wa in jaa'i waaye wala in kafartum nag mooy bi tarki al awamiri wa irtikaabi al manaahi bu boobaa inna azabi la shadid yàlla nañ ci yàlla musal kon ak cant mooy jëfee ndigal ak ñàkkat cant mooy nuur ci ay tere kon bisu màggal gi bisu sant yàlla la bisu delloo yàlla njukkal la waaye bisu fàttaliku sunu waa ji nga xamante ni yàlla taxawaayam moo ñu ko yenkawal ba tax ñu mën cee jariñu. macha allah professeur tey foofu la ñuy desandi muy ki nga xam ne si mooy Serigne Touba ki waral bis bi waral lépp gëstu nga jàng nga tekki wër nga ay réew yu bëree bëri jeexal ay téere yu bëree bëri moo xam téere nit ku ñuul wala nit ku weex ak yépp tey boo ñu doon jàngatal wala nga ñu classel donte lu xaw a naqaree def la mooy ki nga xam ne si mooy Serigne Touba ak nit yàlla yi ko fi jiitu ak ñi fi fekk jamono tey boo doon classé Serigne Touba ak nit yàlla yi tey nan nga ñu koy méngeel leen mooy ñi nga xam ne si fekkoon na leen fi ñu woote ak ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ñu woote woon moo xam ci der bu weex la wala der bu ñuul la tey Serigne Touba noo ñu ko koy mën a expliquer dëgg-dëgg mission bi. xam nga sëriñ bi ku ci bëgg a noppalu ci ñun dongo yi ndaw yi neel coobare sunu borom la coobare sunu borom nag man ngaa xam fu mu dale waaye ya kemtalaay la doo ko xam ñi fi fekkoon nag ci gaañu baax ñëpp sëñ Tuubaa di la am dafa ubbi ko ci képp ku baax muy jëm ci lépp lu baax muy jëf ci fépp fu baax muy place Serigne Touba amul loolu loon boppam limite ci lépp lu baax moo tax bi mu ñëwee dafay fekkoon ay góor yàlla yu mag ndax ñaare boo demee ci ahlu tasawuf li ñu baaxoo dañuy wax am na benn slogan bu ñuy wax naan soxna Xadi ilzam baaban waaxidan tuftaxu laka l abwaab saxal ci benn bunt yàlla ubbi la bunt yëpp bu dee nag ginnaaw lislaam ñaari was la benn bi mooy charia ba ca des di xaqiqa wala bu la neexee nga ni al islaamu mulkun wa malakutun wa jabarut tariqatan wa shariatan wa xaqiqatan lislaam ñetti was la maanaam li ñu naan charia muy aw yoon li ñu naan xaqiqa di li ñu naan mooy ma nga koo firee tasawuf dafa ñetti was yooyu benn bi dafay defal ay cër benn bi dafay tàggat xol ba ca des day defar maanaam liñ naan lépp doomu aadama ci biir ak ci biti ndax bii li zawahiri la li feeñ la bii li damairi la li ci biir la bii li sarairi la Sëriñ Tuubaa nag fekk fi ay góor yàlla yoo xamante ni toorikal ku mel ni Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ku mel ni Abul Xasan Saazili ku mel ni Cheikh Ahmad Tijaani mu jël na ñetti weer yooyu yëpp moom Cheikh al Xadim ba weer wu mu jël wu nekk lañ cay joxe ci wàllu ijaaza ak wàllu dayo mu am ko ndax ñaare aada yi kilifa yi dañuy ñëw rek ba ci Cheikh Ahmad Tidiane gis nga weer yi mu amoon yëpp bay maama Yonent bi alayhi salaam ni ko bàyyil yooya tey mii maa lay yaral sama bopp maa lay nampalal sama bopp tey jii li nga mënta ñàkk maa la koy joxal sama bopp jox ko salatul fatiha maanaam werdu Tijaan nga xam ne ci 2 temps lañ ko joxuñu ko lépp ci waaw nga gis ni Cheikh al Xadim tamit jaar na ci ay awraad comme al Qaadiriya ak Saadiliya ak Tijaaniya ba kenn ku ci nekk tariqa bu mu nekk rek lañ cay joxe ci ku ko liggéey suñu borom defal ko
ci la nag bàyyi tariixa yooyu yëpp jàpp ci alxuraanul karim ak sunna moo ko waxal boppam nekk ci alxuraan ak sunna ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñul ko boppam ni ko lii sëb cëra di albirrul maxuus min allahi bi wasiti rasulihi ñu ngi ko joxe ca Mauritanie ci Sarsara kon nga xamante ni moo tax waxal na boppam ni masaayix yi sayyiduna al Jilaani wa Shaazili maahu Tijaani nee na sama sëriñ yi ñett lañu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani Abul Hasan Saazili Cheikh Ahmad Tijaani taajul aarifi kon liñ naan at-taassub at-taa'ifi dalu ko waaw bi mu ne ñooñu ay sëriñam lañu étape la Sëñ Tuubaa lu mu wax étape la dafa jékki-jékki ba ci yàgg nag bi mu bàyyee tariixa yooyu wérdi yooyu yëpp jàpp ci Alxuraan ak sunna rek dafa ne baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul na leer te wér ci képp kuy jëfandikoo sam xel kenn doo ngay sama jëriñ nag teg ko sama kanam mu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat ni raama rasulullahi min ilahi kawni xadimuhu wa abdallahi nee na Yonent bi moo sàkku ci boroomam ngir ma doon ki ma doon waaw di xadimu rasul Yonent bi ko sàkku waaw ci boroomam ngir ma doon ki ma doon waaw doon du mu sàkku boobu waaw loolu foofu dafa aaja taxaw moo tax ñaare yàlla bu defee lee tawfiix jëm boo ca bëggee bokk da nga ko yéene da ngay bokk ci tawfiix ja ndax yàlla mi fi nekkoon du fi jógee na mu daan maye góor yàlla yooyu ba tey ji la ko dàq yàlla tëlewul dara kon bu ñu utal yàlla kéemtalaay yàlla amul tàmbali ko ay amul yom waay dañ naan yàllaa ngi fépp waaye Cheikhul Khadim danaan fépp a nekk ci yàlla ndax yàlla amul jot fépp a nekk ci yàlla yàlla ngi fépp boo ñëwee suñu jox daan yàlla fépp a nekk ci yàlla kon yàlla ngi fépp mooy fépp a nekk ci yàlla yàlla moomay nekk moo may Cheikhul Khadim radiyallahu anhu tawfiix ji mu ko defal nga xam te ni waxuma réew mi waaye adduna yëpp ne ni kër këpp te xeeñtu Cheikhul Khadim ci nation yu wuute ak ay langue yu wuute ak ay réew yu wuute ak ay continent yu wuute ndax kéemtaan la waxal na ko boppam waaw nee na ajab la ajaban ni kaw ni waxaat na boppam ni kulliyati mu'jizatun taaxarat wa xayru xayratin da dee ko doxirat dina sama lépp kéemtaan la te lu mujj ci mën gën a yéeme nee na yàlla defal na ko lool ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wa salaam waaw mu ni kon foofu mu aw yëpp ay jaaruwaay la ba liggéey bi mu liggéey waxal na boppam ne liggéey naa fukki at yoo xamante ni liggéeyal naa ko Yonent bi nee na boo liggéey bu nit ak jinne teewee ci kanamu sunu borom malaaka yëpp teew gaa ñu baax ñëpp teew Yonent bi dana ma ko réew ci kanamu ñëpp Cheikhul Khadim ko waxal boppam waaw kon dafay mel ni jëmm la joo xamante ni yàlla ma daan mayee gaañu njëkk ña ak ñi leen jiitu moo ko may ndax wax na ci Masaalikul Jinaan fa laysu yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa su'al fahmi nee na gis nga dër bu ñuul bii warta tekki des ginnaaw wala nasax wala di toppaati nit day gëm boppam Cheikhul Khadim daan niru boppam ab Sénégal bon tee la waaye mu jëf loo xamante ni réew mépp àdduna yëpp ñu ngi naan est-ce que Cheikhul Khadim waaw ndax ku gëstu rek moo tax bala ngaa wax ci jëmm gëstul ba mu wér waaw te looy wax nga teg baaraam te yoon wii ñu nekk sëriñ bi moo ko xal moo tax sëriñ bi communauté la doon tabax xam nga li waral tubaab bi génne ko du julleeg jàpp ak dem ci jàkk yi idéologie bi Cheikhul Khadim doon tabax ci nit ñi pour ñu xam seen bopp gëm seen bopp ndax yoon wi ñaar rek la jaamu yàlla teg ko ci xam ak liggéey teg ko ci compétence loolu yu murit
waaw idéologie boobu moo arrangé woon colon yi ñi kii bu ñu ko fi bàyyee la ñu bëgg ci Sénégal duñ ko am kon kii foog ñu jëm ci moom pexe ànd ak ñi nekk ci réew mi ñu lëkkati ko sosal ko lii tax mu génn waaye jàpp ak jullit dem ci jàkk yeeg yooyu ak ci dem ci daara jàngale taxul ñu génn ko idéologie boobu moo arrangé woon tubaab yi waaw parce que Cheikh El Khadim ndax dafa moom damay wax ne socle de développement la Serigne Touba parce que fi ne bi ñu ko dundee ni ñu ko war a dundee duñ jëggaani dara waaw maa la ko wax. da ngaa gis ni fii ci réew mi dese noonu dund Serigne Touba wala ñàkk nga xam nga ñaare dara da lay jege naan bët la koy fàttali ko gis dara mën na laa jege bu mu nga jéggi ko fay dem ci leen fekk na boobu sa njariñ a ngi fii ndax sunu borom subhanahu wa taala hakim la réew mu nekk ya ci mënta ñàkk def na ko ca waa réew maa koy xam wala ñu bañ koo xam di ko jëggaani waaye Cheikhul Khadim socle de développement la parce que xoolal ñi mu yar ñi mu njëkk a yar rek ci wàllu xam ci wàllu nangu liggéey ci wàllu jub ci wàllu doylu ci wàllu di jëfe ndigal ak dawi tere kenn mënu leen ci loolu doy na sëkk xoolal moom comportement bi mu amee woon dafa ni dama mus ñu tooñ ma mu muñ yàlla fayul ma fay ma moo tax bu ñuy wax naan non violence tudd Mahatma Gandhi jël ko ci wala Nelson Mandela wala Martin Luther King ku ci nekk mbooloo ma nga àndal rey nañu wala ñu reyal leen ba mu de Cheikhul Khadim buñ naan non violence ci àdduna bi waaw ci lu palpable lu ñu mën a gëstu Cheikhul Khadim mooy symbole bi ci non violence waaw parce que jàmmarloo nag tubaab bi juróom-ñaari at yu teg juróom-benn weer yu manqué ay fan te xat dammul bal tàkkul bal ya doon tàkk pour jëm ci moom ca waxal na ko boppam ca Mayumba ca Libreville fukk ak ñaar ya ko doon fital ànd ak seen kilifa ga wahaba lil wahaba fi sulasa maa yoxju lil asrata wa salasa yàlla may na ma ci bisub talaata lu gàcceel fukk yaak ñett kon sëriñ bi mosoo digg ni am na kuñ ko faatal wala mu faat kenn wala ak ñooñu faat kenn ci bërëm bi mu doon bëree ci xeex bi mu doon xeex ci jihaad bi mu doon jihaad waaw ndax dafa boole al hijratu wal jihaad mooy gàddaay ak jihaad mu ñaar yooyu yëpp la boole te xam na ni li mu bëgg mënu ko am mukk lu dul mu ànd ak nasaraan bi génn bàyyi ñëpp moo tax liggéeyu Cheikhul Khadim bi moom koot ñaarul ñettul moom rek la sëriñ Abdoulaye Mbacke moom Cheikhul Khadim nee na sëriñ ba fa mu doon liggéey bu doon ñaan ko daan amin nekku fa waaw bëreeg ñoom ba daan leen moo tax kenn ci teel bi yaakaar na sëñ Bay Saar daa yoroon ndëndëm ci njaareem xam nga njaareem sëñ Tuubaa ko tudd njaareem mais Jurbel la tudd waaw ñu wax ko sëñ Tuubaa mun ko lu tax woo ko lu war a tëgg mun ko Mbàkke da nga bëree ba daan xare ba dàq te bàkkuwuta mënu ma ko muñ sëñ Cheikh noonu la dafa bëree ba daan xare ba dàq te bàkkuwul mun ko danaa bàkku ji sama soirée bu ne colet mooy sama bàq muy allahu akbar Sëñ Tuubaa léppam yàlla la luñ ko jox rek moo tax Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari borom xam-xam bu mag boobee yaa man yurabbi bi ma rabba rasulu bihi fadatka nafsi wa awlaadi wa abaai xoolal yow mi nga xamante ne yonent bi daan yare rek nga yare waaw kon jox naa la sama bopp ak sama njaboot ak samay wajur jote naa la ko waaw kon Cheikhul Khadim ne yonent bi daan yare moo tax mujaddid la ujaddidu tawxida wal furuwa maa tasawufi xawa furuwa la rasulullah yi indi woon rek la yeesal moo tax communiste la doon tabax waaw communiste la doon tabax loolu nag moo tax te anajul tubaab bi xam nañ loolu bu sottee rek développement boo xamante ni moom incontestable incontournable bu fiable viable bancable lañ suñu waa indil yàlla nañ ko xam nag mais nag
ce qui est malheureux mooy da ngay am lu cher ba pare bëgg ko fooye waaw. tey ku mel noonu liggéey bu rëy boobu ci àdduna rawatina fii ci réew mi des fois booy xool ci réew mi am na ñoo xam ne si tey du ma wax ñàkk a nangul mais nag boo leen di déglu ci yenn débat télévision yi da nga naan ñii est-ce que liggéey bi nangu na ko wala est-ce que amuñu lu ni contexte ak yooyu mel noonu parce que dañuy mel ne dañuy xaw a jëm côté càmmoñ bi ñi ngi nuyu ku mel ne Ahmed Khalifa Niass seetlu nañ ko buy toog ci débat télé yi lu mel ne day fësal ku tedd ki di Serigne Touba wax ni yëmut ak kenn lan mooy problème bi maanaam dañoo xamul wala dañoo xam ba pare teg ci seen tànk ba tax mënuñu ko kennal wala mënuñoo fësal liggéeyam dar bu ñu liggéey bu toll noonu ci Afrique rawatina fii ci Sénégal. xam nga ñi ma la tuddal ci àdduna bi ñoom day seeni waa réew jox nañ leen yëkkati nañ leen te booba àdduna rek a tax a jóg te Cheikhul Khadim radiyallahu anhu xeetali nit ñi àdduna gi laa xalaat taxaw ko jóg ñuy ndokkale bu baax Ahmed Khalifa ci taxawaayam te du lu bees ndax it la mu xam rek la wax na ko wax dëgg yàlla ñu koy saluer ndax it moom kilifa la ci réew mi ci wet yëpp nag ci wet yëpp taxawaay mi rafet ci njaboot gi ci wet yëpp kon buy wax lu baax di dox lu baax di jëf lu baax dafay mel ni wat ca wetit la ndax way juram ak maamam jëf nañu lu rëy ci diine waaye diggante nag way juram ak maamam ak Seexul Xadiim xam nga sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa jëloon bi imaam Abdoulaye Niass yabalee doomam jooju di ko baax kooku di maam Khalifa ca Seexul Xadiim mu sax fa def na fa ab diir ba muy delluwaat ci sëñ Abdoulaye Seexul Xadiim jëlaay leen la ko booleel ba mu àggee jox ko way juram mu ne ko nag nanga ma ko santal te nga sàmmonte dayoo kala ko jox ak woon ma doy na sëkk mu ni ko jëlaale ni bii maanaam téere tafsirul Quran bi yow lay firi sëñ Tuubaa yow lay firi waaw bàyyam wax na loolu Seexul Xadiim kon bu ca toppaatee wat ca watit la te it moo tax ñaare ñun duñu bokk na ci nit ñuy xalaate réew mi dañoo jàpp ni mag ñi dañoo nekkoon benn jëflante bu rafet kon waruñoo mujj puso bu mu réer sunu kilifa yi war ñu leen def ay mbër taalib yi war ñu nekk suq tariqa yi wartu doon écrit te loolu li muy yàq moom lu muy defar nañu boole bokk gi boole pas-pas yi boole yéene yi ci te nit ku yiw day wax lu baax di jëf lu baax waaye boo amee ki jëf joo xamante ni ba tey nasaraan bi wala boo demee ca barab ya mu nekk woon ca Gabon ak yooyu ba tey kéemtaan la kon fii nga xamante ni mbokkum réew mi ne di waa réew mi def lu toll noonu war nañ koo saluer te njàngale mi mu jàngale pour suqali am réew suqali barab suqali aw askan ñu gën koo yaatal nag jàngale ko njaboot yëpp ndax Serigne Touba njariñ la ndax nee na yàlla koy dimbali yàlla mi ngi dimbali lu yàlla bind mi ngi may topp ci géej ak ci jéeri wal xalqu tatba'uni la wax fil barri wal bahri ndax lan daa naf'in bila dararin kon ndimbal loolee ña jamono te moom ñëpp xamoon nañ ko joxoon ko gëddaam bi moom it mu delloo leen ndax Serigne Touba ku ko lebal njëkk rek mu fay la ko même ñi ko lebul sax la koy fay njëkk masama ak ñeneen ndax dafa ni afawtu li wajhi llahi maa safi kalkali jéem na jéggal naa sax mu noonu yëpp ànd ak xol bu sedd kon dafay mel ni bu réew bu tolloo fii ñu am jëmm ju mel nii war nañ ko gën a jàngataat
gën ko gëstuwaat waaw te bañ diw rek mais diw moom boo liggéey am diw da nga koy gëstu ndax ñaari nit ku mel na mu war a mel du wax lu mu xamul amul tegtal bu leer waaw du maanaam du dem aveuglement day gëstu ak ku mën doon ci kilifa yi rek bala nga cee wax dara wala nga ci seer dara gëstul waaw ba xam doo ko wax parce que ñaare ñàkk a gëstu wax dana waral réccu waaw wala dana waral yu baree bari polémique yi am yëpp loolu la ko waral nit balaa wax da ci dara na ko gëstu ba mu leer Cheikhul Khadim daal mooy koo xamante ni njariñal kese na Cheikhul Khadim mooy koo xamante ni su sañoon ñëpp nekk ci ak jub nekk ci lu baax ba pare nekk ci jàmm Cheikhul Khadim yéene na ñëpp jàmm waaw yéene na ñëpp jàmm jëfal na ko ñëppit waxal na ko ñëpp ba pare bind na loo xamante ni am réew wax ma la àdduna mën na ci suqaliku moo tax nañ ko jàngataat gëstu ko au profond ñu xool ko xam ne ndax sëriñ bi maanaam idéologie bi nga xamante ni moom la bëggoon a inculquer Sénégalais yi nga xam ne ñi mu yar ñëpp képp koo ci xool rek déggaanewul dara loolu rek daa doy sëkk parce que nit fekk mënuloo sa bopp dinañ la mën a sañal wala ñu mën laa chantage mais heure boo mënalee sa bopp mën nañ la bañ a sañal wala ñu chantage la moo tax fexe woon na parce que nit ne nay fexe ba dundoo ñaqam benn te it sunu borom moomu gëm mu xam ko ba xam yoon wa mu cay awee te lépp waajal nañu téere yooyee waaw moo tax sëriñ bi ci domaine yëpp nag boo demee ci Matlabul Fawzayni ab dëkk nu mu war a mel ba ña fa dëkk mel nañu war a mel lépp da ko fa wax kon seen jeex kooku daal mooy Serigne Touba nga xamante ni radiyallahu anhu man daal maa ngi lancé un appel solennel ci gëstukat yi jàngkat yi suñu bokki daara yëpp suñu kilifa yi ñu bañ leen a def jaasi te def leen puso wax naa ba tey ni nag yi mën nañoo bëkkante waaye sàmm si duñu réeroo ñoom ña seqoon seenu bokk seqoon seenu dëkk ñoom ñëpp ñu bokk pas-pas réeroo wuñu woon te kenn ku ci nekk yaa ngi jëf ci sa morom lu baax di wax ci sa morom lu baax. macha allah ñu fàttali mbokk yi ñu doog a dab ci waxtaan bi ñu ngi ànd ak professeur Ibrahima Faye fii ci Thiès professeur sànq yaa ngi koy junj muy ay yenn polémique yi faral di am ci tarixa yi loolu moom yàgg na sax di am. yëmul rek sax ci tarixa yi ba ci des fois mu laal sax ba ci côté diine ji def weeru koor weer bi nii def nii nangam ay faral débat yu bëree bëri mais léeg-léeg day law ba ñëw ci tarixa yi léeg-léeg booy xool débat télévision yi day faral di lu bëree bëri day faral di am ci comme ni nga ko junjee sànq ci liggéeyu mag ñi loolu tey faute bi ci sëriñ si la wala faute bi ci taalibe yi nga xam ne si fi mu toll nii ñoom ñooy débat ci télé yi ñoom la wala ci sëriñ si ci boppam ci la affaire bi départ. waaw man day ci loolu li ma ci jot a xam mooy ñaare nit buy wax na wax lu mu xam boo bëggee wax ci dara wala ci nit ku yiw wala ku baax wala ku liggéey fexeel ba gëstu ko gëstu bu wér. waaw bañ a fortaatu parce que ñaare bëgg a wax rek di wax te la ngay wax xamoo wala amoo gis lay yow mën a dellu yu wér loolu dana waral ay réeroo ay xol wala biijoo wax naa ko sànq rek ay bokk ay kilifa yu mag maa ngi àndoon ak Mamor mi ma ni ko nit ku yiw ku ni wala nit ku baax bu ñuy wax ci kilifa dara maanaam da koy bëggee ndax loolu li muy feeñal mooy taarub lislaam ak daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam parce que xam nga damay faral di wax ni les couleurs et les goûts ne se discutent pas gis nga kii weexe ma gënal kee ni mboq kee ni bleu jërul xuloo jërul dara parce que kullu hizbin bimaa ladayhim farihun kenn ku ci nekk la nga doon wala la fa nga bokk dalaa convaincre nga bokk ca te yàllaay borom jàmm yàllaay atte nit ñi atte wuñu léegi damay jàpp ni kenn ku ci nekk fa nga bokk mën ngaa dund la nga gëm ba pare jàmbure ci la ci des li am solo mooy nga jàmbure ci la ci des waaw wala loolu boo ci jàmburul tamit ba cay wax dara na nga ko gës ba mu leer parce que ñaare am na loo xam dafa jege nit
pas-pas xol la te xol daa jege nit xole nit moom ñaare bon booy duy wax ci pas-pasu koo xamante ne xëy na am na ci lu la ci réerul ba pare ngay xuus di mu xaamara di dem rek bu ëllëgee mën naa jur fitna te yonent bi nee na alayhi salatu wasalaam al fitnatu naima laana allahu man ayqadaha fitna maa ngay nelaw képp ku rëbb yàlla ku koy yàlla rëbb na la sunu borom daan ni woote xuu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaas waalamu anna allaha sadidul iqaab da ngeen moytu fitna ndax ay du yem ci boppu borom kon yi am ci penc mi wër sa demee noonu ñun li ñu tal ci diine ji mooy ni ñu ko yàqalee ak ni ñu koy yaatalee ak ni ñu fexe ñi ci bokk xam seen diine loolu mooy yitte yi mag ñi fi jiitu woon di jàngale xam ne ndax ñoom ñëpp ay nit sunna lañu woon ñoom ñëpp ay boroomi xam-xam lañu woon ñoom ñëpp ñu am taxawaay ci seen njaboot lañu woon seen njaboot nag nañ dem revisité waat gëstuwaat seen njàngale yooyu seen njàngale yu am solo yooyu waaw ak ñooñ mag ña ñu yaroon ba ñu mel nañu war a mel ndax da ngay xool rek xoolal bi at mi Seydi El Hadji Malick noppaloo moo ko sëñ Abdoulaye Niass Serigne Mbacké bu sa dalee na martial samsun wa samsun xaama samsun xaabata fa bakal wara li tikaasu fil adlami ñaari jant caatum jant bi loolay ak mbaax waaw nañu kupp yooyu sunu mag ñooñee te yii ñuy def maanaam xam nga xër aayul waaye xërërëri aay na waaw xër aayul waaye xërërëri aay na maanaam boo dee wax loo xamul wala amoo ci certitude waaw wala ngiy diviser pour régner amul solo nañu xam ni nañu nekk rek kunu ibadullahi ixwaana nañ nekk ay jaamu yàlla di ay bokk. li wax nii dafa mel ne dafa am ñuy toog ci débat télévision yi di waxte xamuñu wala ñuy dugg ci débat yoo xam ne si maîtriser wuñ ko dafa mel ni loolu ci. xam nga ñaare kilifa ak jàmbur boo cay wax dara te mu jaboote ñu bari bàyyil xel ni mbooloo ngay waxal te képp kuy wax ak mbooloo war ngaa modérer sa langage waaw kuy wax ak mbooloo rek war ngaa modérer sa langage parce que nit ñi kenn moomu leen yàlla leen bind kuy wax ak say nawle waaw di wax ak mbooloo xoolal Firawna bi yàlla yónnee ci moom bi mu yónni ci moom Muusa ak Haarun dafa ni fa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yaxsha da ngeen wax ak moom wax ju nooy xëy na mu fàttaliku wala mu ragal moo tax ñaare maanaam kaddu gu sedd gu teey yonent bi nee na sarax la waaw li naan diir in maanaam kaddu gu set kaddu gu féex kaddu gu dal maanaam ku amul loo saraxe del wax lu baax waaw wax ñu nga sarax la waaw nga gis ni kon yaa ngi koy dégg ni ñun dañu lancé appel rek ndax dañoo bokk ci njaboot gi te it am fu ñu yàlla féetale ñu ciy sant suñu borom bu baax a baax ñeneen it am fu leen yàlla féetale waaye li ñu bokk da ëpp loolu muy diine ji ña ca des ñu bokk réew mi ñu war a jàmmoo war a rafetoo war a waxante lu baax war a jëflante lu baax ngir boo ëllëgee suñu borom man ñoo gërëm bu ñu gisante ak mag ñu dañu rus waaw ndax ñoom dañoo benn loon suñu bopp nag ay ngal nañ benn la suñu bopp nag waaw te kenn ku ci nekk nga sàmmonteeg sa xormay moroom waaw. macha allah professeur xam naa waxtu yi sax mi ngi xaabaabal te jot gi may la ko guddi na fi mu toll nii dañ lay bàyyi rek nga ñu yëkkati jotaay bi ak loo ci bëggoon a dolli rek te jotuñu la koo laaj. waaw xanaa rek di xam ni daal ab dong bu doon jéem la ndaxte réew mi ñëpp ko bokk te ñaare ñi ci dëkk réew ña fa dëkk rek ko mën a defar nañu jéem a defar suñu réew mi nañu jéem a boole bokk yi parce que la cohésion sociale c'est important waaw te gis nga nation pour lu ko sauvegarder moo gën lu ko tas lu ko disperser te ñaare kàddu ni mu mën a defaree noonu la mën a yàq moo tax képp kuy wax dara na seet
ndax bëggul nga ku la ko wax ko wala ku ko wax sa kilifa Cheikh boo génne genn kàddu wala def yéen jën jëf ndax bëggul nga ku la ko wax wala ku ko wax sa kilifa wala ku ko wax say bokk yi la gën a jege loo bëggul ku la ko def bu ko defee loo bëggul ku la ko waxee bu ko wax yeneen lii rek la. su may déglu dafa mel ni daal am na kàddu goo dégg gu la naqari. parce que sànq ba léegi yaa ngi ciy ñëwaat mu mel ne daal am na loo dégg loo xam ne xaw na la solo. déedéet xam nga ñun yi ñuy dégg bari na waaye yi ñuy wax bariwul ndax ñaare yii ay alerte la tàmbalee ko ci man ak njaboot yi fi nekk ak mboolem ku yàlla dogal ngay déglu xaas TV mooy nit ku nekk na bàyyi xel digganteem ak boppam ak digganteem ak boroomam waaw ndax ñu responsabilité ñett la diggante nit ki ak boroomam ak diggante nit ki ak famille ak diggante nit ki ak société ci sociologue yi ñuy jëfandikoo wàllu ilmul ijtimaa mooy diggante nit ki ak boroomam mooy lan mooy jëfandigal bàyyi tere diggante nit ki ak famille mooy taxawaay diggante nit ki ak société am kenn ku ci nekk war ngaa indi benn mbir ci société bi bu ko mën a taxaw waaye waroo ko màbb société bi kenn amul droit yàqu réew mi kenn amul droit yàqu kenn amul droit wax ci lu ñaaw ndax lu ñëpp bokk la lu ñëpp bokk nag muy loo xamante ni édifice la bu ñëpp bokk waaw léegi nag kenn ku ci nekk da nga war a wax lu koy defar wala nga jëf lu koy defar waaw léegi nag wax lu koy defar googee wala nga jëf lu koy defar mooy nga commencé di wax ci nit ñi lu baax di jëf ci nit ñi lu baax ndax loolu ci réew mi lay dellu bu ñëpp bokkee def noonu rek réew mi ñëpp bokk ànd ñu mën a tabax suñu réew mi ànd ak suñu kilifa yu baax yi ba li ñu bëgg fi réew mi fi ñu bëgg réew mi àgg mu weesu ko ndax am réew li ñu fait la force waaw maanaam booloo mooy doole aljamaa rahma yéen ti wax na ko alayhi salaatu wasalaam kon moo tax léegi suñu borom subhanahu wa taala li mu wax lépp ci jaamu yàlla yëgale ko ci gënal mooy ñu ànd yaa ayyuha alladina amanu rakaa'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihun defandoo leen lépp lu baax jaamu leen julleendoo leen jaamundoo leen yàlla waaye defandoo leen lépp lu baax kon lu baax des koy digle te jiitu ca safaan dañ koy tere te daw ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.